lu nopp dégg xel jàpp ko xol moo koy gëm mbaa mu weddi ko lan la ñuy déglu waxtaanu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak sayyiduna ali. sayyiduna muhammad nee na ali bul nelawati guddi mukk lu dul bu dangaa def juróom yii ma di la wax. mu ne ko bi ci njëkk ali bala nga nelaw del jàng kaamil alquran yëpp. ñaareel bi ali del saraxe bala nga tëdd 4,000 dirham. ba ca tegee di ñetteel bi mu ne ko del ziyaare kaaba gi bala nga tëdd. bul jàpp ne ali rek lay waxat de yow mi ne Gàmbi itam man nga ziyaar kaaba gi bala nga tëdd, man nga wàccee kaamil bala nga tëdd, man nga saraxe 4,000 dirham bala nga tëdd. mu ne ko ñeenteel bi ali del wut sa place aljanna di ko wisit maanaam def loo ko aaree loo ko ñagee, parce que bu seytaane amoon lim bëgg kenn du am place aljanna. te seytaane am na simkaat ci ku ne ci ñun jëmb ju ne am na fa simkaat netwogam di fa dox dafay woote. ci yonentu bi rek la amul réseau, amul network ci yonentu bi, simkaatam sax newu fa. mu ne ko juróomeel bi ali juróomeel bi bala nga tëdd del gërëmloo sa xuloowaale, fexeel ba juboo ki nga xuloowaale bi, ki nga xuloowaat. ali laaj loo xam ne ñun ñëpp la ko laajal. Oustaz Omar Mbow Oustaz Omar Mbow ngeen baal ma, ali li mu laaj ñun ñëpp la ko laajal. kayfa dhalika ya rasulallah. mu ne ko bi ci njëkk ali boo jàngee qul huwallahu ahad 3 yoon xanaa yëgoon ne jàng nga kaamil. wax nga dëgg, cooy waxkatu dëgg bi ya rasulallah. mu ne ko bu ñaareel bi xanaa xamoo ne boo jàngee 3 fatiha saraxi nga 4,000 dirham. del jàng fatiha 3 yoon waaye bala ngaa tëdd, del jàng qul huwallahu ahad 3 yoon waaye bala ngaa tëdd. mu ne ko bu ñetteel bi xanaa xamu ne boo waxee laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon rek 10 times ziyaare nga kaaba gi. cooy jullit mbiram jullit a yéeme. mbiram jullit léppam yiw la. Oustaz Omar Mbow. mu ne ko ñeenteel bi xanaa xamoo ne soo waxee la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim fukki yoon 10 times kese wëttu nga sa place aljanna. xanaa kon am nga place aljanna parce que ku fa amul place du wëttu place am du ko sàmm. mu ne ko xanaa xamoo ne juróomeel bi boo waxee astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi fukki yoon 10 times kese faqat ardayta al xusum gërëm loo nga sa xulóowaale. te dinaay wax ne xulóowaale yi ci àdduna fii tabaarkalla doy na waar, waaye ndey mbi ligi mere la doy na waar de mu yàlla sunu borom. moo tax ku yàlla gërëm rek dana fexe ba gërëm loolu la ku dut yàlla. moo tax ku ragal lu dut yàlla maanaam ku ñeme yàlla lépp lu dut yàlla danga koy ragal, waaye ku ragal yàlla lu dul yàlla dalay ragal. yow mi bëgg lu baax
xam nga ne lii yónnee ko keneen mbaa ñeneen du doon dépense bu bari du lekk sa alal lool te dana la yokk tiyaabo lool nag te dana la yokk tiyaabo lool te it dafay nekk sadaxatun jaariya borom mën naa génn àdduna yow mi ko yónnee mën nga génn àdduna ki nga ko yónnee mu yónnee ko keneen génn àdduna parce que ñun ñëpp di ci suñ kanam waaye ki ko yónnee mën naa génn àdduna continuer di am siyaam tiyaaboom yàlla di ko bindal tiyaabo parce que kooku yónnee mu jëfandikoo ko yàlla jox la ci sa soblaay te du wàññi moom mi ko def ci tiyaaboom tus te dina la gën a jëriñ nag bés bi nga xam ne alal ju bari du jëriñ doom yi ni ñuy tuddee doom yi tekki du jëriñ doom yu bari du jëriñ la fay jëriñ xam ngeen ko lii ca la bokk tubaarkalla gis nga ki jottali yiw ki jottali lu baax saa su ki nga ko jottali defee lu baax loola dag cay am sa tiyaabo mbokk yi ma dellu ñaanal leen jàmm sàkku ngeen dina ko ñaanal képp ku def lu baax yal na ko yàlla gërëm nangu ko te ful ko ku juum yàlla baal la